noo ngi siyaar noo ngi màggal ku baax ñu ngi lay siyaar Baye Ali di rafetlu seen liggéey yaatu na di sant Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye di sunu borom di ko sant di ko dagaan moom Gueye yàlla mu yàgg ci jamono te ànd ak wér di jiital nuyoo bi nag di ko teg ci suñuy jëwriñ Baye Adama Gueye jëwriñu Baye Fallou xaqul mu biin nga xam ne buñ fi toogee tey ba dajaloo fii nar a am leneen lu ñuy waxtaan ci yàlla jëmmi yàlla jooju moo ñu may ndimbal moo ñu defal ndimbal may ñu fit moo ñu gindi ci lii ñu nekk mooy yoonu Baye Fall moo ñu may fit ci yoonu Baye Fall moo ñu defal xam-xam defal ñu ràññee defal ñu xàmmee defal ñu ngor defal ñu ay qualité yu baree bari yoo xamante ne buñ ko naroon lim fii duñ ko jeexal buñ santee Cheikh Modou Gueye nag ci bis bu yaatu bii di bisub daaru jamono ji ñu ngi nii daaru ci màggal daaru siyaar Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru ci siyaar googu nag li waral siyaar soosu noonee mooy dañuy siyaari Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru moom mi nga xamante ne dafa woote si jamono mooy ci li nga laajte noonu yàqu-yàqu jamono Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru li mu woote mooy saafara yàqu-yàqu jamono yooyu noonu nga laajte ndax yàqu-yàqu jamono buñ ko waxee du suuf si du asamaan si doomu aadama yi la doomu aadama yi ñoo amee ay melo amee ay dund yoo xamante ne nii dund yooyu noonee moo yàqu dund yooyu noonee moo baaxut dund yooyu noonee moo ñaaw dund yooyu noonee nit ñi ñooy jamono nit ñi ñoo yàqu nit ñi ñoo dëng li leen war a jubal nag moom la Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru woote mooy xam yàlla gis yàlla jaamu yàlla si laa ilaha illallah moom Cheikh Moussa moo ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyee ma ak sa bopp dinaa la yóbbu si yàlla ba nga yëg ko moom Cheikh Moussa fekkoon na fi woote Serigne Touba fekk fi woote góor yàlla yëpp daal maanaam fekk fi l'islam fekk fi diine chrétien fekk fi lu bëre mais moom ba mu ñëwee dafa woote ci laa ilaha illallah ndax xam na ne moom Cheikh Moussa xam na ne lu dul mennum laa ilaha illallah mënul defar ku bon ndax mbon bi ñuy wax ci jamono nit mun na bon ba pare di jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla sariya yëpp nit mun na nekk kuy jow nekk kuy fen nekk kuy yàq nekk yàqkat nekk kuy wuruj nekk kuy sàcc te di julli di woor di natt asaka nit mun naa jubadi te di jàpp ci sariya Cheikh Moussa xamoon na ne kon man soo gisee fekkoon naa fi moom Cheikh Moussa fekkoon na fi Serigne Touba mooy wootee murit fekk fi maam Baye Niass maam Baye Laay et cetera woote yooyu yëpp muy fii mais taxul nit ñi baaxuñu woon moo tax mu indi laa ilaha illallah jox ko jaam ñi képp koo xamante ne dangaa bëgg am defaru dangaa bëgg am baax dangaa bëgg am yiw da ngay téye ci laa ilaha illallah googu noonu moo mën a raxas xol ndax jamono yàqu na ci jamono ñun ñëpp ñu ngi koy gis ñoo ko gisandoo li xew ci jamono ñi nga xamante ne yàqu-yàqu yi feeñ na ba ay góor jigéen di nga dégg ay mbirub góor jigéen dégg ci ay mbiru ay xeetu kuréel yoo xamante ne nii dañoo ànd di manko di def ay ñaawteef yu bëree bëri di ko yaatal nag mooy ngay def ñaawteef ba pare di ko yaatal am ci fit di ci woote di associé wu di yàq jamono ji yàqu na ngóor jigéen gi sàcc yi fen yi te taxul tey ji nii corruption baa ngi nii muy fi kaso yaa ngi fees dell taxul aajo yi fajuwul est-ce que teg ay peine ci wàllum góor jigéen moom mooy faj aajo yi ne képp ku ñu jàppee ngay def acte contre nature waaye ngay def genre yooyu noonu maanaam est-ce que daan yi ñu teg sa kaw est-ce que loolu mooy saafara gi déedéet du loolu mooy saafara gi ndax nit ki li sariya ne ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo sariya moo ne képp ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo est-ce que dagg loxo tax na nga dagg loxo bi sàcc ci nit ki lii sàcc ci xol bi la nekk li tax nit ki di doon góor jigéen soo ko tëjee tëjoo góor jigéen gi ndax jikko la ci moom li tax nit di laal soxna jàmbur ñu ne dañ ko war a door de téeméeri yar donte defuñu ko fii ci Sénégal rek defuñu ko fii de dañ ko ne ay sariya waaye bokku ci tey jii nii dóor nga nit ki dóor nga jëmmam ji téeméeri yat waaye taxul dóoroo kii njaaloo ci moom kon kooku noonee ci biir nit ki lay nekk kooku noonee ki nga xamante ne carrément moom moo nekk ci biir jëmm ji kooku nekk ci jëmm mi xam yim del moom doomu aadama kooku noonee kooku la ñuy jubal kooku nag dara mënu koo jubal lu dul laa ilaha illallah julli mënu ko defar nit
nit julli defaru ko nattu asaka defaru ko aji makka defaru ko dara defaru ko lenn moo defar doomu aadama mooy laa ilaha illallah kon woote Cheikh Moussa gii nii ñun ndaw ñi ñu ngi ciy soññ suñ bopp ci ndaw ñi di soññu ndaw ñi ci ñun di woo ndaw ñi ci li Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru woote amul murit nga laayeen nga xaadir nga ñeseen nga chrétien nga joolaa nga pël nga koo mën a doon Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru li mu woote mooy solution jamono mooy laa ilaha illallah waxul kaay la ñu julli waxul kaay leen ñu laab waxul kaay leen ñu natt asaka de Cheikh Moussa dafa ne kaay leen ma jox leen baatu laa ilaha illallah ngeen sell kon chrétien bi bokk na ci woote bi jullit bi bokk na ci képp ku yàlla bind bokk nga ci woote bi kon Cheikh Moussa woo na ñëpp wuy si ci woote gi mu defar jaam ñi. am na benn côté dafa bëri ay fànn nag am na benn fànn boo xamante ne liberté moo ci nekk Baye Fall liberté moo ci nekk da ngay gis benn kër goo xamante ne ci biir kër gi ki nga xamante ne il s'en fout faalewul lu muy def moom day def rek ñu ne bàyyi diw de Baye Fall la solkatu caaya ci koñ bi ñu ne Baye Fall la ku dul woor ki ñu ne saa yi du woor ci koñ bi saa yi du julli ñu ne kooku Baye Fall la dafa yomb quoi te ba pare nit ñi lijjantiwuñu ana lan mooy Baye Fall ndaw ñi booy bëgg lu yomb kese moo leen dugal ci Baye Fall te lijjantiwuñu lan mooy dëgg Baye Fall Baye Fall képp koo xamante ne amoo Cheikhal Murabbi amoo Serigne mu jox la laa ilaha illa mu raxasal la ay bi defaral la sa xol mi yaa ngi may dégg mu defar la ba nga jubal say cër jubanti lépp lu dëng si yow jëbbal la yàlla nga door a laxasaayu laa wax de dañ lay defar ba noppi nga door a laxasaayu jël sa juróom-ñaari cër yi jëbbal ko yàlla jaaree ko ci kii la defar kooku may Baye Fall ndaw ñi nangu ñoo am sëriñ wala boog ndaw ñi dañuy wut rek fu mu xewee ne sëriñ diw moo xew diw Mbàkke moo xew diw Faal moo xew ñu xam ne jamono ji boo fa demee lekk yi day bari ambiance bi day bari liberté gi dafay bari ñëpp ànd mankoo dem fa naan ay Baye Fall leen mais lay Baye Fall dëgg nantey laay waxal nag képp koo xamante ne da ngay woote Baye Fall fexeel nga xam yàlla ba pare képp koo xamante ne xamoo yàlla gisoo yàlla mun ngaa jënd ay ndomb nag ay kii nga takk ndax lii xaalis lay jar mun ngaa yar sa karaw ndax lii ci sa bopp bi lay génn mun nga neexee nga jënd ay tisi yar kii ñëw ay caaya sol caaya takki plak yari njoñ nekk bul faale doo julli doo woor taxul nga nekk Baye Fall dëgg dafay jub dafay xam yàlla dafay gis yàlla dafay xàgg si yàlla dafay setantal dundam loolu mooy dëgg-dëgg Baye Fall ki nga xamante ne carrément lépp loo xamante ne da koy def ci ndigalu boromam la koy def kooku mooy dëgg-dëgg Baye Fall kon ñu ngi woo ndaw ñi ñu bëri nag maanaam am na ñu ñuy gis ñun ñu foog ne ñun dañoo torox tey ñu bëri dañ lay gis nga wékkoo sa ngise yor sa këll dugg ci marché yi wala dugg ci kër yi di maajaal di laaj ñu bëri dañoo foog ne ñii de da ngay gis léeg-léeg nga fekk ab nante du sa dundu neex na ko mais dafa foog ne da ngaa torox ndax mënuñoo gëm ne ab ndaw bu yor diggi doole mu nekk si diggi dooleem di ñaanaatu di torox nekk fii pour ñoom torox tànge lañ ko jàppee amul daray torox tànge ndax Baye Fall dëgg liberté moo ci nekk boo xamante ne carrément liberté bi yàlla liberté ci yàlla dara du la tënk. waaw ñun nag ay Baye Fall lañ ay yàlla lañu ñun li nga xamante ne carrément moom la Cheikh Moussa woote mooy xam-xam bi nga xamante ne carrément xam-xamu maarifatu billaay xam-xamu xaqiqa la woote. Cheikh Moussa wootewul sariya chrétien Cheikh Moussa wootewul sariyatul muhammadiya Cheikh Moussa l'islam la woote. l'islam boo ko déggee mooy jébbalu mooy l'islam képp koo xamante ne jébbal nga sa ruu bi yàlla jaaree ko si wasila mu xàggaleel ci yàlla ay sol yi lii yàgg na fi soli kura ñun Cheikh Moussa lañ ñu jox dañ koo yéenee doomu aadama yëpp dañoo yéenee jaam ñi mbégte yéenee chrétien bi jàmm yéenee ko mu xam lii moo tax ñuy sol croix ndax lii dañ ciy missionné suñu croix yi dañ koy sol di dox ci mbedd yi lii day wane ñun ay yàlla leen moo tax ñuy sol ay croix sol ay kurus dañoo am xam-xam bu sell boo xamante ne képp kuñ jëflanteel chrétien bi bu ñu laajoon lu tax nga sol croix dinañ waxtaan ak moom ba laalal ko ci li insa dund loo xamante ne mosu koy xam ndax li insa dund lépp nekkul ci bible bi am na loo xamante ne duñ ko bind ci téere lay jëmmi yàlla dëgg leeru yàlla dëgg xam-xamum yàlla dëgg du lu ñuy bind ci téere doo ko fekk ci bible ba dañuy dajek jullit mu laaj ñu si kurus yi ndombo yi ñu wax ko ci diine l'islam loo xamante ne mosu koy dégg ndax lay dëgg-dëgg diine l'islam du lu ñuy bind ci kayit
ndax jëmmi laa ilaha illallah sirrub laa ilaha illallah dëgg-dëgg bi yàlla jëmmi yàlla nekkul ci kayit gi daal wax yàlla moo fa nekk. waaw képp koo xamante ok ki nga xamante ne dene Seera Faal dafay julli loolu Seera Faal moo julli loolu problème la man Baye Fall bi man ñeme naa waat ne Seera Faal toppee wutoon Serigne Touba julli lu tax Seera Faal bàyyi woon ndeyam bàyyi baayam bàyyi adduna ak grade bi mu amoon intellectuel la woon nekkoon responsable nekkoon ku bëri xam-xam mu bàyyi loolu yëpp ma ñëw Serigne Touba naan dafay julli kon ma ne Seera Faal ñàkk na fayda kon julli Seera Faal la mu liggéey ci diine l'islam Seera Faal la mu samp ci diine l'islam loolu du fi mus a jógee diine yëpp xoolal këru diine lu ñu woote lépp ay mabbu ba mu des bu Seera Faal bi billaahi ndax mooy dëgg Seera Faal képp kooku tuumal dafa daan julli da ngaa wax lu la neex rek wala boo Seera Faal kon moo yaafuusoon kon bokk ñun lu tax duñ julli dafa defarul julli defarut kenn ñun daawoon nañoo julli ku baax ñun daawoon nañoo julli balaa ñoo nekk ay Baay Faal daawoon nañoo julli daawoon nañoo woor weeru koor ba mu jeex daawoon nañoo góorgóorlu ci sariya mais dañoo dëngoon ku baax ndëng te bu nekkoon suñ biir dañ doon julli di gën a dëng dañ doon julli di gën a woor dañ doon wor di fen di yàq di jow di xeex di def lu ne di njaaloo di bokkaale yàlla te dañ doon julli jamono gii fajul dara jaam ñi dañoo fajuwut defaruwuñu nañu wuy si Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru nañu wuy si laa ilaha illallah waaw Seera Faal laa ilaha illallah la teewoon laa ilaha illallah moo taxoon mu ànd ak sëñ Bamba du julli du ay asaka du aji màkka ndax Seera Faal jàngoon na téere bi balaa ma xamante Serigne Touba xamoon na lu téere bi wax lu tax mu bàyyi sarti téere bi yëpp mu folli yenente bi folli julli folli koor topp Serigne Touba ñun loolu lañ gis la Seera Faal gisoon ci Serigne Touba xarfin bil xarfin ndax yàlla du soppeeku laa ilaaha illa du musa soppeeku xarfin bil xarfin leer googu lañ jàkkaarloog suñu sang yi moo waral julliwuñu wooruñu nattuñu asaka Baye Ali ki nga xamante ne day génnee yàlla bi ci yoonu murit mooy yàlla bi bu kontaanee moom bokk ci murit nga lay wax loolu xam naa loolu kenn du ko wax Sidi kenn du ko wax Baye Fall yi ñiy tiitaroow ñu murit ñun yàgg nañ doon ay murit ay wurujkat ñun di dem ci bésu murit yi di dem ci màggal yi di soli ay njaxas di góorgóorlu ci yoonu murit mosuñoo baax ba ñu dajeeg Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru moo ñu jox dëgg moo ñu libéré fa ñuy jokkoo ak Serigne Bamba fa ñuy jëflante ak Serigne Bamba loolu wuute na ay lay yoonu murit ak ay bokk nga ci murit ak ay bokkoo ci murit ñun tiitaroowuñu bokk ci murit bu dee askan googu kuréel googu def kuréel ni ànd loolu mooy murit dañ cee bokkut ñun ñu ngi ci laa ilaha illallah bàyyee leen ñu ak Cheikh Moussa ñun Ndiamé doy nañu sëkk alhamdulilah bàyyi Mouhamadou Lamine Gueye mi nga xamante ne moom lañ dajal ci jamono dimbali nañu defar ñu ci yoonu yàlla borom jaan bàyyi Modou Gueye de du ma ne ku xamul yàlla képp koo xamante ne xam nga yàlla ngay xaarif xam nga kuy Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye la mu samp surtout maa ci kër Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru yow mi yàlla bi soo ko xamul sa jëwriñ xam na ko bu sa jëwriñ xamul sa sang xam na ko wala sa am na ku xamul Cheikh Moussa man damay ne képp koo xamante ne xamoo Baye Mouhamadou Lamine Gueye dama ne xam ndax la mu def moo jafe Baye Gueye mooy koo xamante ne seexlu wut ruux Baye Gueye seexlu wut ruux góor jigéen ñi nga xamante ne jamono ji askan wi laa wax ñu ngi xalak góor jigéen ñi askan gi ñu ngi xalak góor jigéen ñi di leen tam lu ne di tam góor jigéen ñi lu ne dene nañ leen tëj ñi naan nañ leen taal ñooñu góor jigéen ñooñu buñ defoon kuréel ñëw ci Baye Mouhamadou Lamine Gueye Baye Gueye defar leen ndax Baye Mouhamadou Lamine Gueye dawul ñooñu ñi sariya sib ne góor jigéen dafa xaraam nangam sangam Baye Mouhamadou Lamine Gueye dawul ñooñu suñu ñëwoon barki laa ilaha illallah Baye Gueye defar leen ba gindi leen li tax ñu doon góor jigéen yow ab góor noo mun a joxee sa ginnaaw sa moroomu góor nga ne dañ ciy am plaisir loolu du yow loolu sut na say mbir loolu sut na say mbir maa ngi ñëw loolu daa sut say mbir la waral yow soxna yi nekk fi jaru may xoos yu baax yi yaa ma gën a xam nga ba loolu nga ne yow sa moromu góor moo la mën a féetee ginnaaw saañ la yaa ma gën a xam pour nga am plaisir loolu si pays bi góor yàlla yi nga xamante ne xàgg nañ ci yàlla gis nañ ru xam nañ boru ru waxuma la boru jëmm de boru ru yi nga xamante ne boru ru dafay feeñ ci jëmm góor yàlla yi xam nañ li tax
li tax góor jigéen am góor ji yàlla yi xam nañ li sos góor jigéen tey ci suñu bàyyi ma wax ak waa pays bi nag ci pays bi Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru gii li sos góor jigéen gii li sos góor jigéen gii mu ngi fi xam nañ lu mu doon te mu ngi law góor jigéen yi bu nekk si xaal pour yow kañ lay jóge fii day gën a bari di dem ndax si pays bi nga xamante ne carrément li sos góor jigéen mooy rikkante nga fekk taalibe jàmbur fa muy daj ba dimbali jaam loolu mu mettee nga fekk ko ñam rukk ko topp ko ba dimbali ko ba xamal ko yàlla won ko yàlla mu daje ki ko ëpp pédagogie ci ay xam-xam kooku dugal ko korono yóbbu ko moomoo ko góor yàlla yi xam nañ li may wax jaru may xuus góor jigéen ñun xam nañ lan moo tax ñu doon ay góor jigéen moo tax ñu ne ñun am nañ seen ay garab Baye Mouhamadou Lamine Gueye man leen di wax noonu am na seen ay garab bu ñu defoon kuréel ñu ñëw Baye Gueye defar leen jubbanti leen jëbbal leen yàlla borom jaam ñi sama dernier kaddu nag mooy dañuy sant Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye rijaalulaay gor yi toog suñ ginnaaw nii ñu ne feccu liir bu neexee ndey jaatee ci mbagg ya Baye Fall bu toogee fii naan day am lu mu expliqué dafa am magum dafa am ay magum mooy li raar si jamono magum yoo xamante ne nii dañoo bàyyi àdduna tout tranquille topp Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ngir mën a gunge ndaw ñooñu mooy gunge ñu ñun may ñu fit def ci ñun xam-xam def ci ñun ngor def ci ñun patience ba ñu toog fii tey naan dañuy am lu ñuy wax mooy jëmmi yàlla yii nga gis ñii ñoo ñu tarbiya defar ñu jëmmi yàlla yii ñoom Baye Yaxya ñoom Baye Birane et cetera jaru may lim Baye jëwriñ Baye Adama Gueye ñii ñoo ñu dimbali te ba léegi ñu ngi topp Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye mooy ci maqaamay laxasaay ci maqaamay njaam takk seen juróom-ñaari cër yi jëbbal ko Cheikh Modou jël seen ruu jëbbal ko Cheikh Modou jël seeni ay doom seeni ay koom lépp lu ñu am jëbbal ko Cheikh Modou lu raar si jamono billahi wallahi wa tallahi nañ dem ba ci kanam li ci kanam raw li bët li ma leen di wax nii bis dana ñëw ca bés ya waaw Baye Gueye defal ñu xikma ñu mën a yaatal la ñuy yëg ci suñu biir xol yi kon puissance yaaram Baye dëgg